secret bii ma leen di jox képp koo xam ne daje nga ak vidéo bii maa ngi lay ñaan nga déglu ko te def ko comme ni ma leen koy waxee te bu leen ko négliger ndax ñu bari vidéo yi ñu topp wala secret yi ñu topp mooy secret yu jëm ci wàllu noob secret yu jëm ci wàllu diggante secret yu jëm ci wàllu ay wërsëg yëpp baax na waaye lu ko jiitu mooy sa yaram na sa yaram protégé wu na nga toog fu dëgër ba nga xam ne noonu yeeg defkatu ñaawteef yeeg yéene yu bon yeeg soxorte yeeg bët yeeg làmmañ yeeg ak lépp loo xam ne mun naa gaar nit nga fegu si gannaaw loolu nag yàlla suñu borom rek moo mën a dimbale nit kon yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla aar waaye nag am na loo xam ne ay secret la ay xam-xam la mag ñi bàyyi ko fi kon nag fexe leen ngeen di ko jëfandikoo lii mën ngeen ko def góor jigéen mag ndaw dafa leen ko seen bopp dafa leen ko seen ay njaboot ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne dafa yàqu da ngay toog doo def nit ñi dara nit ñi jug di la yàq même bu ñu lay yàqut ci seen làmmiñ wala ci seen bët mu leen lay yàqal ci seen loxo wala seen pexe kon loolu bàyyi leen ko xel ñu bari loolu la leen yàqal ñii moo yàq seen liggéey ñi moo yàq seen sëy ñi moo yàq seen diggante ñi moo yàq seen projet ñi moo yàq seen lépp te itam maa ngi wax pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu ñu lu ci gën a bari nag parfois bi ngeen ma envoyé message pour ci wàllu seet jamono ji nag soxla nañ date de naissance ñu koy amaale ci seet baax na ci tam parfois bu fi seet bi xawee lëndëm date de naissance bi mën nañu gindi kon nag ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu def istixaar seen mbiru bopp wala wàllu diggante wala xool ba xam est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel ànd na wala àndul wala ki ngay seel est-ce que seen biddiw ànd na wala àndul wala yaa ngi dund ay jafe-jafe nga bëgg a xam lan moo ko sabab lu waral loolu ak tam yenn solution lañ mën a def pour mën a saafara bu ko defee incha allah bu nga ñu yónnee message numéro boobu noonu 76 605 63 19 da ngeen ko xoolal incha allah kon secret bi yomb na bale ngay wut ak siwo bu fees dell ak ndox bale yak yomb na ngeen dee si jaagatu bale dee na ko jaay waxuma nga dem sa kër gis bale boo xam ne dañ ko doon balee nga jël bale bi da ko utiliser loolu waxuma ko kenn dama bëgg mu leer nañ utal bale boo xam ne bale bu bees la nga dem si marché bi nga jënd ko fa nga indi ko sa kër boo bàyyee ba bésu samedi si guddi nga xam ne da ngay xëy mu nekk dimanche samedi si guddi utal sa siwo nga def si ndox ba muy waaj a fees nga def si tuuti xorom nga jël bale bi xoj ko si ñaan li nga bëgg yépp yow yaa xam li nga bëgg xam nga ko wax ko soo paree nga bàyyi bale bi noonu mu fanaan si biir ndox mi siwo bi nag day nekk si néeg bi nga nekk néeg bi ngay fanaan fa la war a ne warta nekk feneen moo xam da lay jege moo xam da lay sori waaye daana ne si biir néeg bi ngay fanaan boo yeewoo suba teel incha allah su ko defee nga yóbbu ko si dus bi nga ñaan tam li nga bëggaat yépp yaa ko xam nga ñaanaat ko encore nga jël ndox moom nga sangoo ko ba set soo paree jëlal ciseau nga daggati bale bi moom nekkul lu ñuy jëfandikoo boo reppee nag wala nga dof lu ba jël bale bi bàyyi ko si kër gi bañ jël ko ba balee ko dara rek mooy am nga problème loolu soo si paree da nga koy jël nga yóbbu ko ba si àll bi wala nga seet foo toog ciseauté ko jël sa ciseau wala sa dara nga damati ko bale bi yépp loolu kenn waratu ko jëfandikoo gis nga lii képp ku ko def di nga yëg loo yëgutoon di nga xam ne yow am na lu néewoon si yow dañ na te di nga xam ne ànd nga kaaraange wallahi alazim lu wér la leen wax góor leen ngeen def secret bi dafa leen ko ndax yi fu mag ñi la te ngeen di ko defal seen njaboot tam nekkul lu jafe ku nekk foo nekk mën nga koo def te itam chaque weer mën nga koo def wala chaque at bu nekk nga def ko benn yoon ndaxte cat ak làmmiñ ak def moom du fi gëj comme nag mënoo koo teree nit ñi def la ko wala ñu wax la ko de dimbala sa bopp di ko defal sa bopp kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu